salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop si suñu ay émission sunu yaakaar kon niñ koy baaxoo di defee si weeru injil maanaam fas yéene séddoo ak yéen injilu Insa almasi bi li yàlla wax si Insa almasi bi li Insa wax moom si boppam li nit ñi nga xam ne ñoo dundoon ak moom si jamonoom itamit seede si li ñu gisoon si moom li nga xam ne loolu la yonent yàlla yi waxoon lépp ni almasi bi waroon na ko matal ak ni ko Insa matalee kon si suñu jukki bu mujj bi gisoon nañu li Insa waxoon si ay taalibeem ni mu leen ñaanale woon ni mu leen dénkee woon yàlla waaye itamit li mu leen digoon ni kenente ni fa mu nekk ay taalibeem dinañu fa nekk di waxoon tamit ni samp na ay taalibeem si dëgg mu ni woon samp naa leen si dëgg ngir ñu sell sa kàddu mooy dëgg loolu la Insa ñaan la ay taalibeem waaye tamit waxaat ni nga ma yónnee yàlla si àddina si noonu laa leen yónnee ñoom itamit sellal naa sama bopp ngir ñoom ngir ñu mën a samp si dëgg te sell kon mu nekkoon lu am solo foofu la ñu mujjee woon si suñu jukki bi weesu waaye tey ji jukki bi nga xamante ne si la ñu jëmaat si linjilu Insa almasi bi dinañu gis ne jàpp nañu Insa nag léegi ngir fexe ko rey kilifa diine yi nga xamante ni dëgg dafa jëloon seen popularité nit ñi dañ leen dummóoyu woon te topp ci Insa kon si saar fukk ak juróom-ñett si suñu linjil tey jii li ñuy gis mooy bi nga xamante ni jàpp nañu Insa ba keroog ñu koy yóbbu ca bant ba kon ma tàmbalee jàng si saar aaya benn saar fukk ak juróom-ñett lii lañ ci wax bi mu waxee noonu ba noppi Yeesu jóge fa ak i taalibeem jàll xuru Sederom dugg ci tool Yuda mi ko naroon a wor xamoon na it bërëb boobu ndaxte Yeesu daan na fa dem ak i taalibeem Yuda daldi fa dem yóbbaale mbooloom xarekat ya ak alkaati yu saraxlekat ya yu mag ya joxoon ak pharisien ya yi nga xam ne moom lañ ko boole loon noonu ñu yor ay juum ak ay làmp ak i gànnaay noonu Yeesu mi xamoon li ko waroon a dal lépp jub si leen ne leen ku ngeen di seet ñu ne ko Yeesum Nasaret Yeesu ne leen man la fekk Yuda mi ko naroon a wor a nga ànd ak ñoom bi leen Yeesu ne man la ñu daldi dellu gannaaw ba daanu Yeesu laajaat leen ne leen ku ngeen di seet ñu ne ko Yeesum Nasaret mu ne leen wax naa leen ne man la bu fekkee ne nag man ngeen di seet bàyyi leen ñi ànd ak man ñu dem noonu la baat boobu mu waxoon ne am bàyyi kenn sànkuwul si ñi nga ma dénk bi Yeesu waxee loolu ba noppi Simon Pierre kenn ci taalibe bocc jaaseem ju mu yoroon daldi dóor surgab saraxlekat bu mag ba nopp ndeyjoor wa daldi dagg surga boobu mu ngi tuddoon Malkus waaye Yeesu ne Pierre roofal sa jaasi si mbaram ndaxte waruma naan kaasu naqar bi ma baay bi seddee mbooloom xarekat ya ak seen kilifa ak alkaati yawut ya jàpp Yeesu daldi koy yeew jëkk ko yóbbu sa Anas ndax Anas mooy gorom Kayif mi doon saraxlekat bu mag ba ca at moomu Kayif mu digaloon yawut ya ne leen li gën moo di kenn rekk dee ngir mbooloo mépp mucc ñu wéyal ba tey bi ñu yóbboo Yeesu Simon Pierre ak kenn ca taalibe ya toppoon nañu ko kenn kooku nag xamante woon na ak saraxlekat bu mag ba moo waraloon mu duggaale ak Yeesu ca biir kër kilifa ga waaye Pierre moom des sa buntu kër ga noonu taalibe boobu xamante woon ak saraxlekat bu mag ba génn wax jigéen ja doon wattu buntu kër ga
fexe ba Pierre dugg ci biir kër ga. jigéen jooju mi doon wattu buntu bi ne Pierre, mbaa yow it bokkuloo ci taalibey waa ji? mu ne ko déedéet, bokkuma ci de. booba dafa seddoon ba surga ya ak alkaati ya boyal ab taal di ci jaaru. Pierre itam taxaw di jaaru ak ñoom. saxlakat bu mag ba daldi laaj Yeesu su lu jëm ci taalibeem yi ak njàngalem mi. Yeesu ne ko, ci mbooloo ma laa daan waxee ci kër yàlla ga ak ci jàngu yi, fa yawut yépp di daje laa daan jàngale. mosuma wax dara di ko nëbb. lu tax nga may laajal ñi doon déglu li ma leen wax. ñoom xam nañu li ma doon wax. bi Yeesu waxee loolu, kenn ci alkaati ya fa nekkoon ci wetam daal di koy pes ne ko, ndax ni ngay tontoo saxlakat bu mag bi? Yeesu ne ko, su ma waxee lu jaaduwul wan ma ko, waaye su ma waxee lu jub lu tax nga may dóor? Ananas daal di koy yebal ca Kayif, saxlakat bu mag ba, ñu yeew ko ba tey. fekk booba Simon Pierre moom ma nga taxaw di jaaru. ñu laaj ko ne ko, mbaa yow itamit bokkuloo ci taalibe waa ji? waaye Pierre weddi ko ne ko, déedéet, bokkuma ci. kenn ci surgay saxlakat bu mag ba di mbokk ko Pierre ba leen ma rocc woon jaasi jëte bojji noppam ne Pierre, xanaa du yow laa gisoon ak moom ca tool ba? waaye Pierre dellu weddi ko noonu ginaar daal di sab. ma taxaw ci tuuti ndaxte ba ñu nekkee ca tool ba bi Insa di wax ni dafa li ko war a dal te dinañ ñëw jàpp ko te taalibe yi ñëpp dinañ daw bàyyi ko moom dong. Pierre ni ko, déedéet, man duma daw, dinaa ànd ak yow, bu ma ci naree dee sax ma dees. fa la ko Yeesu waxoon ni ko, tey balaa ganaar di sab di nga ma weddi ñetti yoon. te gis na ñetti yoon yi nga xam ne Pierre wax na ni xamul Insa te bokkul ci ay taalibeem. mu nekk loo xam ne Insa waxoon na ko laata mu doon am. te bi ganaar gi Pierre weddi ñetti yoon ganaar gi dafa daal di sab, Pierre daal di wëlbatiku daje ak Yeesu seeni bët daje. Pierre daal di daw dem di jooy di yëkkat yu metti. waaye ma wéyee rek ba tey ci jukki bi mu ni, bi loolu wéyee ñu jëlee Yeesu sa Kayif. ci waxtum njël la woon, waaye yawut ya yëguñu sa taaxum kaw ma. dañoo bañoon a takk sobe ngir mën a lekk sa ñamu bésu mucc ba. loolu taxoon Pilaat boroom réew ma génn dajeek ñoom. mu laaj leen ne leen, lu ngeen di jiiñ waa ji? ñu ne ko, bu deful woon lu bon duñu la ko jébbal si. Pilaat ne leen, jël leen ko yéen te àtte ko ci seen yoon. yawut yi ne ko, yoon woowu mayu ñu àtte nit teg ko dee. noonu la kàddu Yeesu yi amee ci li mu misaaloon ni mu nara faatoo. gannaaw loolu Pilaat duggaat ca taaxum kaw ma woo Yeesu ne ko, ndax yaa di buur yawut yi? Yeesu ne ko, ndax yaa ko xalaat walla dafa am ku la ko dee walla dañu la ko xelal ci man? Pilaat ne ko, mbaa xalaatoo ne man yawut laa? sa xeet ak saraxakat yu mag yi ñoo ma la jébbal. lan nga def? Yeesu ne ko, sama kilifteef nekkul ci àddina. bu sama kilifteef nekkoon ci àddina, sama surga yi dinañu xeex ngir bañ ñu jébbal ma yawut yi. waaye sama kilifteef nekkul àddina. Pilaat ne ko, kon yow buur nga? Yeesu ne ko, wax nga ko, buur la. lii moo tax ma juddu ñëw àddina, ngir wax dëgg gi. ku bokk ci dëgg dina nangu li may wax. Pilaat
laaj ko ne luy dëgg. bi mu waxee loolu ba noppi Pilaat daldi génnaat jëm sa yawut ya ne leen gisuma ci moom genn tooñ seen aada laaj na ma bàyyil leen kenn saa suñuy def màggalu bésu mucc bi xanaa ma bàyyil leen buur yawut yi noonu ñu daldi yuuxuwaat déedéet waxuñu kii Barabaas lañu wax fekk Barabaas moomu taskatu réew la woon. kon mbokk yi xarit yi soppeek am di jàmm yi gis nañu jukki fukk ak juróom ñett bi li nga xam ne ni moom la ñu gis ci diggante Insa ak kilifa diine yi ko jàppoon bëgg ko faagagal di ko jiiñ ngir bëgg ko rey. gis nañu digganteem ak Pierre mi ko wor ni mu ko waxee woon waaye gis nañu ne lépp li nga xam ne mu ngi xew fii Yeesu Insa am na lu mu ci waxoon waaye tamit yonent yàlla yi muy Daawuda ak yeneen yonent yi am na juñ ci waxoon bu ñu xoolee jukki bii di ñëw dañu gisaat dëgg-dëgg loo xam ne waxoon nañ ko te ñu gis ko mu mat ci dund Insa almasi bi. kon samay mbokk xarit jukki bi fii la yem di leen bàyyeeg yooyu te di leen wax ni mën ngeen ñu yónnee seen ay laaj ngeen koy baaxoo di def ci suñu numéro WhatsApp te wala ci commentaire su ngeen bëggee ngeen envoyé ñu message te dinañ leen indil tontu ñu jukkee ci téere bu sell bi ci Linjiil bi ngir mu mën a gën a leer ci yéen kenn ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a soxal mu laaj ñu ko te bu soobee yàlla ñu indil ko ci ay tontu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax jërë ngeen jëf ne yàlla sàmm te barkeel ñu defal leen jàmm defal ñu jàmm te def jàmm ci réew mi jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen jukki ci suñu ay émission suñu yaakaar ci suñu jukki weeru Injiil jërë ngeen jëf.